yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm nag ci guddeem gu tedd gii ndax li yàlla bind te mu am base bu ñu ko bindee yëpp ci mulk la ko yàlla denc moo tax si xaaj maa ni fi aalimil mulki waaye yàlla bind te amul base bu mu ko defaree ci malakut la ko denc fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa kadhalika nuri ibrahima malakuutu samawati wal ard ay denc la moo tax nag fi aalimil mulki bàyyi fi aalimil malakuuti nga songu téeram def ni dafa yomb miim ya da ko négocier sëñ Babacar Jabal Huda su ma bë wan wal baha adaban yendu na ci bëccëg yor xaal bëccëg lëmm yor xaal ngir benn bayit boobu ci Jabal Huda rek su ma bë wan wal baha adaban te xoolal li ñu ëmb nit 6 mois nit di ko werante c'est xaay maa roof ko ni werante nañu boole na ci lim bi ñu jox Seydina Muhammad parce que yàlla neen xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran ëmb gee goosi bi 30 mois la wala walidaat yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni ñaari 12 la ñaari 12 24 la moins 36 a ci des kon bu sa jabar amee doom ci 6 mois mooy so yaa ko jur mu roof ca jabaaja roof ca bahaaja roof ca xamlun ja moo tax ka jógoon naan alaaj maa dafa daanu wa innahu araada la nashatna abaana min nuuri yàlla su ko génne woon ci leeram manque sëñ Babacar daa aal ni ko tax nuuru la azzati la bi la wala nuuru sifaati bi la wala nuuru asmaa bi la ci ban leer la nuuru la azzati yàlla du ci bind dara subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun kenn du ko laa ñoom dañoo pànkoon mën a tontu ah galgal la boo ko waxee caméra bi gars yi dañ koy tricher bu ñu weetee fay yi ñu waxtaane ko ah waaw benn waaye xam ne ko ah ihdina siraatal mustaqim wax naa ko ku kooku waa kër Maodo jàngalul dëgg pour nga fi ko da ngay daan kii ci baar bi ni ihdina siraatal mustaqim sëriñ bi la jàng alxuraan ni ihdina siraatal mustaqim Cheikh Matiya ni ihdina siraatal mustaqim yonent bi ni ihdina siraatal mustaqim ñoo bokk firi ki ci baar bi kay moom bu bàyyee man di jël kon kay bu ne ihdina siraatal mustaqim mooy na bàyyi biteel waaye yonent bi dul jël biteel nag moom ihdina siraatal mustaqim mooy la boo gisee àll yu naan la bu ñu ma joxoon bismillaahi rahmaan ma firi ci lu sa fukki giléem ak juróom benn tolluwaay la xam-xam du jóge ci téere wattaqullaha wa yuallimukumullah iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbika allazi allama bil qalam ñëfa seen niveau toll la téere ngay wut ak big dem ci sëriñ waaye nag allamal insaana maa lam ya'lam da ngay pare ci téere bi ñu dugal la ci beneen école moo tax moo war daan wax ni dara gënumaa métti ñetti téeméeri balluwaayu sharia di xam-xam nekk sama dënd te aw ma ko ma koo waxal aynu shariati wal haqiqati taqiyun laa yuzann bi ribati jël ko benn waaw kay mu ni Seydi Hadji Malick cheikhun sëriñ la boo xam ni xam nga luy baasam taqiyun laa yuzann bi ribati te xool si Cheikh Matiyaani xam nga ñaata la dund wa aasha yashabu xam nga lu mu àndal lépp taqwallaahi la ko àndal xoolal biir jiddi moo tax boo déparé arafi fatiha ba ci mustaqim miimu mustaqim gi ci fatiha ak départ ca salaatu fa ba ci miimu mustaqim nga 80 la lay jox
moo tax ñaari mim yooyu salaatul fatiha bi fatihay takk soxna dafa xool salaatu bu mën a dend ak moom mu ni salaatu fatiha ñoo bokk parfum bii ne ko man wal haadi ila siraatal mustaqim ne ko ne ihdina siraatal mustaqim mooy sama parfum وعلى استقامة لله معان wa muaani ala al istiqaamati nee na dund seen xaaj maa yëpp dafa am ñett istiqaamatul qalb istiqaamatu sirr istiqaamatu ruux ñett yëpp la Seex Seydi Hajji Maalik mës a teg tànkam mësu koo teggi ba ni mu génne àdduna moo tax Baye Mbaxtaar Diop daan wax ni jëfe na alquran rayul sunna ràggalul sharia عين الشريعة mu ne Alaaji Maalik jëfe na alquran rayul sunna ràggalul sharia عين الشريعة والحقيقة ibbi kifaayatu raaxibiin ni sunna mbaa sonn moom Alaaji Maalik ne nag al yawma akmaltu lakum diinakum mu ne wa laysa ba'da al ikmaalu illa al amal Seydi Hajji Maalik ne fii laa teg sama tànk يهدي المريد لخالص الأديان kooku nag mën naa yóbbu ni ca yàlla moo tax yahdil muridina li xaalisil moo tax xaalisi addiyaani mu ne Seydi Hajji Maalik ni laqad aala al amru ala man lam yakun murid qat yadda al mashiqa dem na ba mbir mi ku matul sëriñ ku matul taalibe di woote sëriñ mu ne kullama maata waahidun minhum ja'alu ibnahu makaanahu ba saa yu kenn dee ñu jël doom ji teg palaasam ثاني المقام mu ne yulbisuunahul xiraqa ñu di ko solo ay mbasin wa yatabarrakuuna bihi nee na ñu koy baar ak di ko raay ak di ko tàllay loxoom mu ne innal faasiqa wal jaahila ba'idaani min allahi fa kayfa yuqarribaani ghayrahu mu ne kuréer ak saay-saay dañoo sori yàlla nan lañ lay yóbboo kër yàlla te boobu yàpp la doon jaay mbaa muy pikiraat moo tax Baye Matar Diop daan na ma wax ni doom ku judd ci mbooy marax màgg ci mbooy marax ku la laaj sharia moo la tooñ ma ne ko mooy lan mu ne ku juróomeel jur ngay dee ci juróomi soxna ku la laaj sharia dalaa tooñ waaye ah mu ne ku judd ci mbooy marax màgg ci mbooy marax ku la laaj sharia moo la tooñ mu ne ku juróomeel jur nga denc juróomi soxna ku la laaj sharia tooñ na la mu ne fa waylun lil musallina allazina asala mu ne fa waylun mu ne néeg boo xam ne dañ ne ku ci dugg yéefar nga daje ku ca génne looy xalaat ci mbiram moo tax dafa déggoon xam-xam moom Baye Makhtar danaa wax ne Seydi Hajji Maalik yàlla ñu ko yàlla fayal bu ko waxee rek xamal ni nar naa indil kéema te nag alal istiqaama lillahi mu'aani aynu shariati jëmmi sharia mooy Seex Seydi Hajji Maalik والحقيقة إنه te sharia ñi ngi ko delloo ci rafiu darajaati waduudu ra 200 fa 80 yaa 10 ayn 60 muy 360 mooy balluwaayu sharia yi boo ko maîtriser wul sa daraja du yëg ci yàlla mukk يهدي المريد لخالص الأديان yëhdil muri li moo tax pour nga yóbbu ni ci yàlla li xaas addiyaani demande na ngay def yonent bi saa sallam mu signé la ko soo ko Cheikh Ahmad Tidiane bi ko yonent bi ne kaay jariñ nit ñi dafa lànk amara nabi imamana bi tanazuli li ifadil axlaq bi lu jël ci charte la ko teg in kuntu baaban leen najaat bu fekkee ni ku ma topp texe d'accord mais bu loolu amul fa ayu fadlin kaana li lan laay mën a yóbboo nit ñi inna bahra zone bi xattama wa tarakama zulumatuhu wa azumat amwajuhu fala yastatiu ahadun an yataxallasa minhu illa sidiqun waasi aw man qaaraba maqaamahu gestu nag ni maam nag ah waaye nag in kuntu baaban leen najaat nga defe ne yóbbu nit kër yàlla Serigne Cheikh nee na boo mënta taxaw ci tool xam turu yàlla fleur bu nekk ban turu yàlla lay tudd duggal ci oto bi ñu dawal la matoo Serigne mu ne boo xamoon nag ñàqu taalibe yi ngay xëyloo si sa tool am na ci taalibe boo xam ne moo la ëpp cër ca yàlla nga xëyloo ko tool ngoon nga paralysé AVC yi ngay dégg ci Serigne yëpp paralysé taalibe bu la ëpp kurus dàq laa fanaan ne weer da nga di xëy di ko liggéey loolu moo la koy teg moo tax Maodo dafa ragaloon taalibe de daraan wax ni sama nawle yi Seydi Hajji Maalik dafa ragaloon taalibe yi sama nawle yi la daan wax yàlla cëram jullaasu wa sahaabu axnaw an tawsifi جلاسه أقنوك أن jullaasu wa sahaabu axnaw an tawsifihi wa hum bi kulli makaanin maam Alaaji Mansour nee na jullaasu ñi toog ak Alaaji Maalik wa sahaabu ak ñi doon ànd ak ma axnaw ka war nañ loo doy sëkk nga xam koy Alaaji Maalik an tawsifi wa hum bi kulli makaanin nag xoolal foo dem ña nga fa da nga fekk jataay bii ngay gis sunu mbaar mii ngay xem nii ay nit yàllaa ngi fi yoo xam ni tey mën nañu tukkal àdduna mais doo leen xàmmee nit yàlla dana am tajalli am ñu am tajalli zuhur doog sa wet ñi am tajalli zuhur yëre yi day rafet oto yi bari kurus ga rafet
ni ñu am te jalli yoo xam yi ay sagar la ñuy sol te gudd gu jot ñu fanaan ca yàlla tànk yaa ngi leen di xool gisoo seen awra nag moytu leen doo fu ñu de dañoo yor maqaama te jalli loo xam yi ñee yor maqaama te jalli zuhur yàlla nag nee na la awliyaa yi taxta xabaa bi maa leen nëbb ci sama suufu ndëggu tànk kenn mënu leen a xam ñun nag ñooy xëy di balbal te yàlla la muy roofu ko ci sant de roofu ko ci sant roofu ko ci judd roofu ko ci dara ci julleeg jaamu yàlla rek tatajaafaa junubuhum ak ku mën a doon anil madaaji ay bàyyi falali toog yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ñooñu nag falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun loolu fa ñu roof taalibi cheikh yi kallaa inna kitaabal abraar la fi aliyin wa maa adraaka maa aliyin kitaabun marquum waaye du ñëpp a ci teg bët de yashhaduha al muqarrabuun ok ñooñu lañ leen defal muqarrabuuna yi rek ñoom ñooy lañ jox privilège ñu xool ko mën koo suivre ku dul muqarrabuuna doo ko xool nga yaakaar ne dafa yomb daan naa dégg si Cheikh Tidiane Gaye muy wax ne ndeysaan wax naa ko benn ma ne ko gàmm gii ñuy gàmm du farata du sunna gàmm du farata di bokk ci farata juróomi du sunna yi yonte bàyyoo ko fi ni dee leen ko defee ni waaye ngënee la lu gën farata gën sunna yàlla du aji màkka yàlla du jàng alxuraan yàlla du taxaw di naafila waaye yàlla dana julli ci yonte bi te li yàlla dafa gën lim dul def man de li yàlla def moom bëgg na lim deful yàlla de du julli moom taxaw di naafila mbaa aji màkk mbaa joxe asaka mbaa wax xam alxuraan te yàlla day julli ci yonte fi mu toll inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi inna xoolal bu njëkk ba inna allah alif nga ngay jël huwa allazi yusalli alaykum malaikatu nga jël xaaga muy 6 yaa ayyuhal sallu nga jël saar ga 66 la lay jox fa mastadaara hilaalun hilaal 66 la nga jël amin boo jàngee boo gisee moo daan aminu sajib aminu yàlla aminu malaaka aminu yonantu la bii 12 mois yi bii 24 heures yi bii 30 jours yi boo ko wàccee ba jox la 66 moom la Abdullah ne lañ leen ñibbi fa mastadaara hilaalun hilaal jooju mooy moo tax ma doo jël xilaas zahab nag ni salli ala sajidin xablal wa rafa ala boobu hilaal baa tax bi sabi méta dem ba mu yàgg xamar ma mat salli ala sajidin xablal wa rafa ala bi sabi miyatiya min rabbi allah salli ala sajidin قبل الورى فعلا بسبعمائة من رضي الله مقام هلال برomb moo da dellu si waat ni salli salaata wa tasib ala xamarin roxalee ma ko ci xamaru yi ñu dem bi ak xamar gi man dak badru soog a jot mu nekk kon sant mi ngi soog a jot alhamdulilah zil ijaadi wal xidam mi mu dinaa boo jitul badri maa lii fil kaw ni si wa rahmaani wal Mustafa wa Ahmad Tijaani foofu lañ ko rox maa lii si wa rahmaani nga jël alifu basmala ga yàlla di 1 di ahad wal Moustapha nga jël baa muy 2 bii carrément ka bi yëkkul maa ko muy 92 mu di Cheikh Ahmad Tidiane laa jaaxal nag ñu cëroo ko muy 40 bismi sa mim nga lu ci siin nga 300 li mim nga kaa muy 340 yaa xutbu yaa xawsu yaa mawla yaa wazaru yaa muntaha amali bila yaa xamaru 240 la 340 la nga roof ko ci Cheikh taxaw ca simu ja waaw xam nga sunu werd yi looy tàmbali bismillaahi rahmaani fatiha benn 300 lan wér waaw bopp fatiha jëlal bopp ba mi na jëndate war naa siin la jeexee siin 300 la boo ko bal alif 300 la muy us muy fondement bi mooy ihdina waaw mooy ihdina mooy assiraat mooy siraat us rek us waaw moo tax ñuy wax bis ak yeneen yëpp foofu rek la ñuy roof siraat ñoom daawuda waaw moom ñuy wax ay bis ak yi ci des ñoom foofu la ñuy rocc rek billaahi wal kitaabi gis nga dafa am loo xam ne man aada an shay man jëxle an shay in aadaaw moo doon nag nee na xam nga lu ma leen di dénk aarul mu'tarida yaa ixwati uzunan summan wa iyaakum durul iltifaati moo doon waxul ñu tontu nee na ki tooñ nañ ko abal nopp te woon ko ginnaaw aarul mu'tarida kiy dingat yaa ixwati yéen ñii samay taali bu uzunan summan ay nopp yu tëx wa iyaakum maa ngi leen di wattandikuloo durul iltifaati parce que boo delloo gestoo rek ñàkk cër ca yàlla corne moom corne oto bi ci kanam rek la ñuy corne waaye bi ci ginnaaw kenn du ko corne oto boo gis ñu koy corne ca kanam la ne ah waaye oto bi ci ginnaaw kenn du ko corne mukk
moo doon nag ne leen bu leen wuyu. dégg naa ko talul bàyyi leen ma doo tala wax bàyyi leen ko. waaw ku talul bàyyi leen ma moo tax ñaar bu ñuy xeex nga dégg ku naan bu ma la bàyyee di nga ma bàyyi kooko mooy ki ñu mën ba pare te mu jekku dañ koo mën waaye moo jekku nag moo naan bu ma la bàyyee di nga ma bàyyi boo déggee bàyyi ma bàyyi naa la nag ka mënoon lañ jekku waaw bàyyi naa la bàyyi ma moom mi mënoon lañ mujj a jekku waaye bu ma la bàyyee di nga ma bàyyi moom dañ koo mën ba pare te mu jekku waaye kon kay gëstu amatul nag su ko defee nag xoola li duuf lépp xajandoowut ci cin li min wi lañ daan pare li ci des taaliq yi la yàlla nañ yàlla may déewoon fekke wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu